salaamaaleykum salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan ñu fàttali rek ne ñu ngi dikk ci suñu jataayu fahal min muddakir muy jataayu fàttalante ci alquran comme ni ko sun borom waxee rek wala qad yassarna alqurana li dikri fahal min muddakir di wax na ñun yàlla jàppandal nañu alquran ngir képp ku bëgg a fàttali ko rek su yëree alquran sun borom fàttali ko ngir mu gën a xam bu baax fan lay teg tànkam noonu ma ko waxee rek haza bayaanu linnaas wa hudan wa maw'izatu lil muttaqin tey nag insha allahu taala ba tey rek dañuy dellu doxantuwaat ci saar bi nga xam ne mooy suuratu Hud xam ngeen ne dikkoon nañ ci waxtaane yonent yàlla nooxin ak ña ko yàlla yónni woon ci ñoom maanaam aw nitam ña nga xam ne yàlla yónni woon na ko ci ñoom bañ ci jàlle itam ñu sofale ci woon yonent yàlla Hud ci boppam mi nga xam ne moom lañ tudde saar boobu moom it ak waa Aad ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla boole loon yónni ko ci ñoom ndaka noonu itam ci saar bi suñu borom daf caa sësale yonent yàlla saalix digganteem ak waa Samud ñooñu mu ko yónni woon ci ñoom kon tey insha allah taala moom it moom lañu bëgg a waxtaane daldi ko ciy sofale noonu ko suñu borom defee rek ci saar wi ndax bim noppee ci yonent yàlla Hud digganteem ak waa Aad daf caa teg na wa ila thamuda aqaahum saalix qaala yaa qawmi abudullaha maa lakum min ilahin gayru huwa anshaakum min al ardi wastacmarakum fiha kon nag fastaxfiruhu suma tuubu ilayhi inna rabbi xaribun mujib sunu boroom subhaanahu wa taala kon mi ngi wax rek ci juróom benn fukkeelu aaya ci suuratu Hud boobu dañu xamal ne saalix ab yonente la boo xam ne yàlla moo ko fi yónni woon ni nga xam ne ni la fi yónni woon ay yonente yu ko fi jiitu woon mu yónni ko ci waa Samud nag di ñoo xam ne ñi ngi dëkkoon ci diggante fi ñuy wax Shaam mooy Syrie léegi digganteem ak ardul xijaas mooy ci côté Makk diggante Shaam ak Makk waa Aad ñi doon waxtaane ci jataay bi jàll ñoom ñi ngi dëkkoon ci diggante Yaman ak li nga xam ne mooy Oman jàpp Makk noonu kon ñii day mel ne taxul ñu soree lool waaye li ñuy ñàkk bokk ci ay béréb yu ñu nekk teewul gis nga ne kenn ku ci nekk fa ko yàlla yónni woon ak lam doon wax aw nitam moom yonent yooyu boo leen xoolee ñoom ñëpp ñoo bokk jenn wax ñoo bokk genn kàddu muy laa ilaha illallah ndax boo xoolee yonent yàlla nuuxin lam waxoon mooy yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru ci suratul araf ba tey itam yonent yàlla Hud alayhi salaatu wasalaam loolu la waxoon yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru moom yonent yàlla saalix mi itam loolu rekk la wax muy yaa qawmi abudullaha ma lakum min ilahin gayru te loolu wax naa la ne mooy baatub laa ilaha illallah ndax bu ne yaa xawmi yéen sama nit abudullaha jaamu leen yàlla te xam ne kat ma lakum di leen ñeel min ilahin ci jenn yàlla xayruhu judul moom mooy amuleen kenn ku dul moom loolu moo yore maanaam laa ilaha illallah ndax boo ne abudullaha rek mooy nee nga laa ilaha boo ne maa lakum min ilahin xayru nag nee nga illallah mooy amul jenn yàlla yu ñu jaamu ci dëgg judul yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla kudul moom moo tax boo ne maa lakum déet di leen ñeel min ilahin ci jenn yàlla xayruhu judul moom loolu mooy laa ilaha illallah muy kàddu gi nga xam ne moom la yonent yépp indi woon yonent yàlla saalix mi itam dikki ko ak ñi nga xam ne mooy waa Samud
ñooñu itam nekkoon ay nit ñoo xam ne suñ boroom joxoon na leen kàttan lool ci seeni jëmm ba dañ daan yett ay montagne di ca dëkk di ca tabax ay bâtiment di ko dëkk ci lu dul ñu yor ay jumtukaayu machine ngir rek kàttan goo xam ne yàlla dénkoon na leen ko. ndaka noonu it suñ boroom joxoon na leen teraanga lool dana ko wax ci suratu shu'ara boroom joxoon na leen teraanga lool ca kanam dana wax ne fii jannatin wa uyunin muy ay jardin ay dër yu naat ak ay ndox yu neex ci ay xeeti bëti ndox yuñ daan jariñoo ak i tool ak i meññant ak ay dëkkuwaay yu naan yu luxe yu mucc ayib yoo xam ne daan nañ ko defar ci seeni jamono. waaye tiwul bi yàlla yónnee ci ñoom saalix rek li ëpp ci ñoom dañ ko dëdd woon wan ko ginnaaw daal di koy weddi goo xam ne ak rëylu rek moom moo ko sababoon. moo tax suñ boroom subhaanahu wa taala ñoom daf leen a mujj rek alak. njëlbéen gi nag ñu gis fi nga xam ne fi la saalix wootee ak discours yi nga xam ne moom la njëkk a def ak ñoom te la ci jiitu rek mooy jaamu leen yàlla te xam ne moom rek ngeen amuleen kenn ku dul moom te itam huwa ansha'akum min al ardi mooy ki nga xam ne moo leen sos ci suuf mooy ki nga xam ne moo leen bind te itam seen cosaan mooy suuf. minha xalaqnaakum wa fiha nu'idukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra ndax ñépp ci aadama lañu bàyyiko ak xawwa te yàlla mi nga bind aadama ci suuf. waaye itam wastamarakum fiha mooy mu defaleen jàppandaloog ngeen mën a dund ci kaw suuf nga xam ne suuf sun boroom moo ko tanmiye moo ko defar bañ mën koo dëkki. wasamaa banaynaha yàlla moo tabax asamaan allahu lasi rafaa as-samawati bi xayri amadin tarawnaha suuf si it mu ne wal arda farashnaha fa nihmal mahidun maanaam suuf si it moo ko lal ñu mën koo dëkki moo tax mu ne wastamarakum fiha mu defal leen suuf doon lu ngeen mën a nekk di ci dund seen li ngeen soxla ci ay jàppanda lépp yàlla ràbbaale ko ci suuf. kon nag fastaxfiru jéggalu leen rek seen boroom fastaxfiruhu jéggalu leen ko suma tuuboo ngeen tuub ilayhi jëm ci moom da ngeen jéggalu seen boroom te ngeen tuub jëm ci moom te xam ne inna rabbi qaribun mujib inna rabbi mooy wér na ne sama boroom day qaribun ku jege la te itam mujibun kuy wuyu ko woola. ñetti tur mi ngi foofu ci turi sun boroom yi muy rabbu ak qarib ak mujib. yàlla boo gëmee ne mooy sa boroom gëmit ne qarib la ku la jege la wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid nee na yàlla moo gën a jege jaam bi buumu xolam nga xam ne it mujib la kuy wuyu ko woola. loolu bu dajee ci nit rek faawu nit ko dana am tawakkul dana am tafwid mooy dana wakkilu ci yàlla wakkilu gu mat sëkk dana joyal mbiram yépp ci yàlla ndax dana xam ne yàlla lépp lu mu jëf suñ boroom mi ngi tàbbi ci gis-gis suñ boroom lépp lu mu wax it mi ngi dugg ci dégg-dégg suñ boroom mu xam ne yàlla jege na ko te bu ko woowee mu wuyu ko. nga xam ne ci suuratu shu'ara it lool rek nga fay fekk kaddabat thamudul mursalin id qaala lahum axuhum saalix alaa tattaquun inni lakum rasulun amin kon nag fattaqullaha wa atii'uni wa ma as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin daanne waa Samud day weddi woon nañ suñuy ndaw fàttalikul bañ waxee seen mbokk ma saalix fàttalikul ba leen seen mbokk ma saalix waxee na leen alaa tattaquun ndax du ngeen ragal seen boroom ndax du ngeen jéema wëlbatiku wekk seen boroom wegug jëfe ndigalam ak bàyyi tereem man day ndawal yàlla laa lu mu yónne ci yéen inni lakum rasulun amin kon nag fattaqullah wa ati'uni na ngeen ragal yàlla te ngeen topp ma teg leen ci dëgg ak njub te xam ne wa ma as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin ñun sàkkuñ ci yéen genn fay laa yu ñu leen ngir ngeen fay ñu alal ci liñ leen di woo ñun suñu pay yàlla rek moo ko amee. wax ji gis nga ne moom la yonent yàlla nooxin waxoon ci nii ko saalix waxe yonent yàlla Huud moom it nii rek la ko waxe woon
kon ñoom ñëpp genn kàddu rek lañu yor waaye nga gis rek ni nga xam ne ñoom ni lañu tonte bi nga xamee ne yonent yàlla saalix wax na ak ñoom lañ ko njëkk wax mooy yaa saalix qad kunta fiina marjuwan qabla haza yow day amoon nañ ci yow yaakaar lool nekkoon nga di ko ñu am ci yow yaakaar njëkk ngay wax lu mel nii qad kunta fiina marjuwan qabla hada njëkk li lépp daal doonoon nga ku ñu am ci moom yaakaar lool nga jekki di wax yu mel nii waaw nag atanhaana an na'buda ma ya'budu abauna ndax nag da nga ñu bëgg a tere ñu jaamale nga xam ne suñuy baay ak suñuy maam moom la doon jaamu ndax da nga ñu bëgg a bàyyi loolu liñ nekk di jàpp leneen nga xam ne loolu ñaare yonent yi dégg nañ ko nit yàlla yi dégg nañ lu mel nii saa bu jamono yàqo ba dëgg raaf ba gisatuñ ko rek su nit yàlla dikkee indi dëgg rek dëgg googu duñ ko miin duñ ko xam su leen ci woowee rek dañuy jàpp ne mi ngi leen di woo ci leneen loo xam ne moom ñoom xamuñ ko ñu ne ko nag atanhaana an na'buda ma ya'budu abauna ndax daal dañuy tere nag li nga xam ne ndaka jekk moom la ñuy jaamu te suñuy bàyyi doon ko jaamu ne ko wa innana la fi shakkin mimma tad'una ilayhi murib li wértu wër daal mooy nun moom am nañ sikk sàkk gu mett ci li nga xam ne moom nga ñuy woo maanaam am nañ ci sikk sàkk lool leerul ci ñun loolu moom nit yàlla yu bari dégg nañ ko dañuy xëy rek ne la yow daal dangaa bàyyi li nga gëmoon léegi di yow daal yaa ngi ci leneen ba ci suñ jamono ji sax ñaare léeg-léeg boo nekkee ci lu baax rek te ñoom xamuñ ko wala miinuñ ko it mën nga caa dégg kàddu gu mel nii ne la yow daal wax dëgg moom am nañ ci yow yaakaar joo xam ne waruñu loon a dégg ci yenn mbir yi nii waaw am na yoo xam ne daal du sa mbir nii yéen moom dañ leen war a dégg ci leneen lu yenn mbir yi nii di la wan ne daal maanaam la nga nekk yow baaxul di la wan ne daal yow moom mel na da nga léegi daal leneen nga gëm daal yow daal léegi jàpp nga leneen rek lu dul li nga xam ne say baay ak say maam ndaka jekk rek moom la ñu xamoon te itam moom la ñu jàppoon nga xam ne loolu la ñu wax yonent yàlla saalix ngir bëgg rek mu bàyyi li mu jàpp daan ko wa innana la fi shakki mimma tad'una ilayhi muribin ba jàpp ne sax mujj naan ko dañoo jàpp ne dañ laa njabar dañoo jàpp ne li ngay def nii fi mu ne du wér ci suuratu Shu'ara egg nañ ci ne ko innama anta min al musaxarin qaalu innama anta min al musaxarin maanaam yow daal xam naa ne rek ndeysaan dañ laa njabar ndax li ngay woote yëg di ko wax nii moom du wér xam naa dañ laa njabar rek ndax xam nga ne moos ay kilifa rek nga fi fekk boo tëbee tëb am yooyu woote mel ne ku leen bëgg a ëpp daraja baa nga am yoo leen di jaay loolu moom dañuy jàpp ne danga wérul rek ndax nag maa anta illa basharam mislana maanaam doo kenn nag ku dul nit rek nag maanaam nit rek nga ne nun xam nga ne loolu yonent yàlla nooxin waxoon nañ ko ne ko nit rek nga ne nun gënoo fi kenn moom it wax nañ ko maa anta illa basharam mislana doo lenn lu dul nit na nun rek abasharam minna waxidan nattabi'uhu ñu egg ci naan ko maanaam ndax nag kenn nit dong ne noonu lañuy jàpp di ko topp bàyyi suñu yàlla yi nii topp benn waaye boo xam ne nit lay doon rek na noonu wacc liñ gëmoon loolu duñ ko man fa qaalu abasharam minna waxidan nattabi'uhu kon de inna izan la fi dalalin wa shu'ur suñ ko defee de kon ñu xam ne ñi ngi ci ak réer nag réer gu metti te danañ ci jële coono itam muy fii dalalin wa shu'ur daal di jàpp ne daal maanaam wërta mën a nekk yàlla di yónni saalix ci seen biir ndax xañ na am na ñun jàpp ci seen biir boroomi daraja yoo xam ne jàpp nañ ne bu yàlla doon yónni ñoom lay war a yónni ba tax ci suratul qamar ñu egg ci naan ko ulqiya dhikru alayhi min baynina ndax dañ koy jox téere di ko yónni daal ci tañ nefi noonu ñu mel na ñun nefi ñu koy yónni ndax loolu xel nangu na ko ulqiya dhikru alayhi min baynina daal ne bal huwa kadhabun ashir daal li am dëgg-dëgg mooy waxul dëgg day fen te dafa rëy rek daraja la bëgg rek bal huwa kadhabun ashir
suñ borom daal di tontu foofa nag ne sa ya'lamuna gadan manil kaddaabul ashir bu ëllëgee danañ xam kan mooy ki nga xam ne mooy fenkat ak kan mooy ki nga xam ne moo rëy lu te bëgg daraja xadani yàlla nag man yàggul ndax mbugal ma mujj na dal ci seen kaw nga xam ne kon moom it noonu bi mu leen woowee ci ngëm noonu lañ ko weddee nee nañ ko jàpp nañ ne wéeroo dañ laa njabar ñaareel bi danga war a bàyyi xel ne nit rek te itam kenn nit rek muy yow ñu bëgg a bàyyi liñ toppoon liñ nekkoon lépp ñu bako di la topp loolu xam nga ne nitewut duñ ko man te li ngay woote nii bu doon dëgg jàpp nañ ne yàlla duñu ci teggi nag duñu ci teggi ndax yi kilifa lan moo tax mënuñoo gëm li nga wax foofu lañ taxaw ak moom moo tax mbooloo ma nag tiiwul am ñu ko ca gëm am na ñu ko ca gëm moo tax mbooloo ma daa mujj séddali ko def ñaari xaaj moo tax mu naan ci sóoratu namli mu naan fa izahum farixaani yaxtasimun daa mujj nekk ñaari couleur ñenn ñi gëm ko ñenn ñi ñàkk ko gëm ñi ko gëm ak ñi ko gëmul nag di faral di werante fa izahum farixaani yaxtasimun bu dee ci sóoratu Hud mu ne leen nag man bu ngeen ma weddeet man gëm naa li ma am li ma yàlla jox moom na tebliwuma ko qaala yaa qawmi araytumoo in kuntu ala bayinatin min rabbi wa aataani minhu rahmatan léegi nag fa man yanzuruni min allah in asituhu fa ma taziduni ni xayra taxsirin mu ne yaa xaw mi yéen sa moo nit araytum wax leen ma rek in kuntu ala bayinatin min rabbi su ma nekkee man ci lu ma am firnde lu leer nañ bawoo ci sama boroom yàlla jox ma ko mu yërmandeem wa aataani minhu rahmatan su ngeen waxee ba ma bakko nag léegi kon fa may yanzuruni ana kan moo may dimbali min allah ci yàlla in asituhu ndeem mooy naa ko su ma bàyyee li ma yàlla jox topp leen ci seen réer ëllëg ci kanamu sun borom ku may dimbali bu ma leen toppee day fa ma taziduna ni xayra taxsirin lu ngeen ma dolli lu dul perte nga rek su ma leen toppee day perte rek laay def ëllëg ndax du ngeen ma dox sama digganteeg sun borom te du ngeen ma mën a xettali ne leen yéen kay te ngeen a gëm rek te fàttali ko ni ñi leen fi jiitu woon te xam ne yonente yàlla Hóot ñëwoon na fi sun borom yónni woon ko ci waaxaat te ñi ngi nii rek soriwut xam ngeen leen ñi ngi fii rek ci diggante Yaman ak Makka xam ngeen leen yàlla yónni woon fi Hóot waaxaat weddi ko gis nga la dal ci seen kaw mbugal ma leen yàlla indi woon te ngeen a fàttali ko loolu te moytandiku loolu mooy wadhkuru is jaalakum xulafa min baadi aadin wadhkuru fàttaliku leen bu baax is jaalakum xulafa ba leen yàlla wóotalee min baadi aad ci ginnaaw waa aad nga xam ne bi yàlla alagee waa aad ginnaaw bi la yónni saalix muy moom ci boppam ci ñoom waa samut te tey yàlla ngi ni jox leen teraanga wa bawwaakum fil ardi mi ngi leen wàccee ci wàccuwaay bu mucc ayib tattaxisuuna min suhuliha xusuran wa tanxituuna aljibaala buyutan yéen a ngi dem ci joor yi espace bi di yaatu yi dafa yëkkati ay bâtiment yu kawe di ko dëkke ba doppi wa tanxituuna aljibaala buyutan yéen a ngi yett montagne mag yi di ko def ay néeg di ko dëkke nga xam ne xeetu pale yi daan def ci joor gi dañ ko daan dëkke ci xeetu jamonoy tàngoor suñu egsee ci jamonoy sedd nag ci lañ daan dëkk ci montagne yooyu ñu daan yett di ko def ay kër ki néeg ñu ni lépp suñ borom defal leen ko waaye fazkuru ala allahi ca dëgg-dëgg daal war ngeen fàttali ko xéewali seen borom yi nag fazkuru ala allahi wala taasaw fil ardi mufsidin bu leen dox mukk ci kaw suuf di yàq ëpp naa def di leen wan ne rek yàlla moom bu ngeen deltoo ginnaaw mu jéggal leen waaye bu ngeen dëgëree boppit mu mbugal leen yàlla na banaan leen ndax da ngeen a jàpp ne da ngeen di sax rek ci seen teraanga ji ba noppi di ko booleeg mooy seen borom ba noppi dara du leen ci fekk déedéet surtout Shu'ara nee na atutrakoona fii ma haahuna aminin fi jannatin wa uyun wa zuruin wa naxlin tal'uha hadim wa tanxituuna min aljibaali buyutan faarihin waaye fattaqullaha wa atiuni wala tutihu amra almusrifin allazina yufsiduna fi l ardi wala yuslixun qaalu innama anta min almusaxarin
déggal lool rek mooy leen ndax da ngeen a jàpp ne rek da ngeen di sax fii rek nekk ci jàmm te dara du leen ci fekk atutrakoona ndax dañ leen di bàyyi rek fii ma haahunaa ci fii ngeen ne aminiina ngeen di am sécurité rek nekk ci jàmm fii jannaatin wa uyunin nekk ci seen jardin yi ak seen tooli dër yu naat yi wa zuruin ak seen tooli mbay yi wa naxlin tal'uha hadim ak seen meññeti tàndarma yu am solo yi nga xam ne ay meññet yu nëtëx la am da ngeen defee ne ci bànneex boobu rek boole koog di mooy seen borom ak ñàkk koo gëm te dara du leen ci fekk watan xitoona minal jibaale bu yootan yéen a ngi yett montagne yi di ci defar ay néeg yoo xam ne faarihin day lix yu rafet te defee ne dara du leen ci sax rek boole ko weddi seen borom mënunta nekk fattaqullaha wa atiuni ragal leen seen borom te ngeen topp ma teg leen ci dëgg ak njub wala tutiu amral musrifin bu leen topp mukk mbirum ñi nga xam ne dañoo ëppal jéggi dayoo te allasiina yufsiduna fil ardi mooy ñi nga xam ne dañuy yàq rek ci kaw suuf wala yuslihun te duñu defar di leen moytandiku loo xam naa egsi nañ ci xaaj bu njëkk bi incha allahu taala bu ñu dellusiwaatee rek topp xaaj bu mujj bi li des ci xissa bi incha allah